jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal étudiante bi nga xam ni moom la ñu daal di fekk nag mu faatu ca néegam foofee ca Wakaam ci àllarba bi ñu génn Sadiala Mballo la doon wuyoo moom nag fekk baax foofee kon ca Kolda daal di nañ koy denc ñu ni ca nag kon ay mbokkam moom nag étudiante la woon ci wàllu licence 3 ci daara ju kawe ji di nag université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru moom mu fekk baax kon ca sare bi ji ginnaaw gi nag la ñu yóbbu woon néewam ca hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff ngir mën a xool jëm nag ci autopsie ñeel kon di ko daal di faat ñu ni sax nag ginnaaw gi nga xam ni saytu nañu ko nag ñu ni jox nañu ko ay mbokkam ñoom ñi nga xam ni ñëwoon nañu def délégation nijaayam ak cousin wam kon ñu ni sax xool kilifa yi ginnaaw ñu doon saytu jëm ci lan moo ko daal di faat waaye bu ñu sukkandikoo kon ca xibaar yi nga xam ne tukkee na ci bile l'enquête ñu étudiante bi moom dafa wannoon lor ginnaaw li nga xam ni kon médecin bi daal dina koy fësal te lor boobee ñu ni jege woon na sax maanaam kon rek tolloon na ca juróom ñeenti weer yi ginnaaw l'enquête bi ba tey nga xam ni moom la ñu jox kon kilifa yi ba ñu nekkee ca morgue bu hôpital Idrissa Pouye cousin wam bi di Keba Mballo daal dina yëkkati ay kàddu ginnaaw ñu doon wax naan dafa daal di xaru mu ni loolee kon gëmuñu ko benn yoon te jàppuñu kon lu nu mel moo am ndax nee na ñoo màggandoo te xam na ko bu baax mu ni xelam mayu ko kon rek muy daal di xaru danañu kon rek gëstu ba tey xool lan moo ko faat ak mbir mi daal nu mu demee famille bi nag di famille Sadiala Mballo ñoom nag ña ngay woote kon ñu ubbi ab enquête bu rëy ci mbir mi xool lan moo faat seen doom jilee ginnaaw plainte bi nga xam ni rek kon Mamata Gueye teg na ko ci ndoddum Mia Guissé moom mi nag mooykat bi mu mel ni sax nag li nu mel nga xam ni yëkkati woon na ko ci ab concert bu mu doon amal ji wax naan na dugg loolee nag njiitu ONG Jamra ni nag dafa jëm ci wàllu pornographie wax ju ñaaw la tegginewul benn yoon mu mel ni moom Mia Guissé bi muy rek génn di dox ci mbedd mi am na kenn rek koo xam ni snapper la dafa yëkkati kàddu googe naan na dugg Mia daal di koy tontu ak lu retaan lu ni ko déetuwaay loole nag na génn kay la ñuy wax fi mu nekk ni mu mel ni ñu bari ci internet yi lu ñu mel retaan loo na leen waaye la ñu gën a jàpp ci mbir mi mooy ni kon Mia Guissé daal dinay xam leçon bi ak yar nañu ko kon ci wax jooje mu waxoon mu mel ni lu ñu mel fi mu nekk ni kon commentaire yi bari na ci réseaux sociaux yi No Face itam yëkkati ay kàddu di tontu ñi nga xam ni kon ñoo ko doon ŋàññi rawatina vidéo bi nga xam ni publié woon na ko ci Instagram moom sax sàkku na kon mu ni nañu ko daal di bàyyi mu dund nag dundam bàyyi ko ci jàmm ndax lii la bëgg li ñu koy ŋàññi di ko wax nag jëm ci li nu mel jàpp na ni ay noon lañu te moom xolu leen lijjantiwu leen benn yoon ndax moom la mu gëm mooy ci la mu nekk te jàpp na ni kon dëgg lay wax ginnaaw kon sax nag mu ni am na ñoo xam ni rek ay waxkatu ñaawteef lañu wala ñuy def ay faux compte di ko saaga di ko rek di def ay commentaire itam di ko harceler loolu yëpp xoolu ko ginnaaw moom la ca kanamam rek lay xool bu fekkee itam dañoo toog di daal di sosol nit ñi bëgg koo yàqal loolee mu ni sax du am benn yoon wala rek ñu bëgg yàq daram di ko jaarale ci ay montage TikTok ay collage ak bëgg koo yàq mu ni loolee nañu xam ne itam du am benn yoon ba ci soppi kàddoom ginnaaw wax yi mu yëkkati mu ni loolu yëpp nañ jàpp ni ay noon la rek waaye dañuy sonn waaye moom nag lañu koy waxal lañu koy defal loolu yëpp duñ ko gis benn yoon te nag la mu bëgg sax mooy kon ñu soppi rek taxawaay bi ndax nag gis na lépp loo xam ni kon ñenn ñi ñoo ngi koy daal di ŋàññi waaye nag taxaw na di jaajëfal ñi nga xam ni ñu ngi koy rek soutenir bu baax ñi nga xam ni itam ñoo ngi taxaw di wax ci moom lu rafet ginnaaw ni ñu bëggee dëgg bi nga xam ni saa su nekk mi ngi koy daal di fësal la. yow mi nga xam ne da nga néew kàttan sa awra di nooy di dellu garab borom njurul bi ngay jël moom du ko calmer da koy faj ba mu jeex takk-takk ci yow nit mosu ko jënd te gis ci résultat borom njurul 15 maladies lay faj fukki jàngoro ak juróom dana faj ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bëdi lëndëm biir buy metti ndigg luy metti tànk yu metti estomac bi nu mu mën a mel ci yow da koy dindi ak insomnie ak sinusite yow yëpp da koy dindi insomnie ak sinusite moom nu mu mën a mel ci yow bul ko opéré garab bi da koy dindi yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu seetal la defal la ñaan mën nga woowati ci numéro Dakar bi di nga ma jot incha allahu rabbi
den la defal seet incha allah lépp lu nekk ci yow den la ko wax jërë ngeen jëf